شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw ñetti fan ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñeenti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du yow, ci sa tedd nga maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñu may réeral. yow yaa aji dund ji nga xam ne du faatu, te nit ak jinne dañuy faatu. allahumma inni a'uudu bi izzatika laa ilaha illa ant an tudillani anta alxayu alladi laa yamuut wal jinnu wal insu yamuutuun. allahumma inni a'uudu bi izzatika laa ilaha illa ant an tudillani anta alxayu alladi laa yamuutu wal jinnu wal insu yamuutuun. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: teey def ndànk ci yàlla sunu boroom la bàyyi ko, gaawtu nag ak yàkkamti ci seytaane la bàyyi ko. xadis bi abu yaala nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: at-ta'anni min allah wala ajalatu min ash-shaytaan. rawaahu abu yaala. waxtu julli yi: suba waxtu am dana tàbbi 6h14, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. tisbaar 13h38, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 18h54, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. gee 20h05, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróomi simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, di so 18h50, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.